Ravi de vous retrouver, ses amis, chers téléspectateurs, et bienvenue dans votre spécial micro-trottoir. Je suis contentement de vous parler de Diano et de Yen. Vous avez vu que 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 sénégalais tay tay mu amé studio fi nga xamanteni mom modi kafrul ba taxna tay ñu fassiyene dal di genn dal di xol nit ñi naka lañu nan lañuy dundé nakar gogu way itam naka lañuy waxé ak ñi nga xamanteni ñom ñodi chauffeur yi ba ñu mëna éviter loolu ba taxna nak damay leen dal di nuyu bu baaxa baax surtout yeen ñi nga xamanteni yeen ñuy suivre néna la ci internet bi way itam duma faté téléspectateur yi ma ngi leen di jaajeufal bu baaxa baaxa baax néna la rek di ñaanal ñi nga xamanteni ñom la tiabi fété ginnaw yal na leen yalla génné fañu nek ndax fañu ne jombul kenn ba taxna itam di bayyi xel ñi nga xamanteni ñom ño nek ci lalu hôpitaux yi di leen ñaanal yalla yalla fëgg seeni bop te delo leen ci njabot gi ci barki nabil mustafa def ko ci numu gëna gaawé ba taxna di leen jaajeufal bu baaxa baaxa baax yeen ñi nga xamanteni mëna leen yeen ñi di taxelu ci internet bi di am rek ci contentement rek di jaakalo nak yeen tay nak ñu wara dugg waxtane ak sénégalais ci li nga xamanteni mom modi nakar ak tis bi nga xamanteni dal na ñuy dab ay ci di leen jaajeufal bu baaxa baax di leen wax ni nak ngeen top ma ñu dal di dem dal di xol sénégalais tay naka lañuy dundé lolu waye tamit ban conseil lañuy jox ñi nga xamanteni ñom ñodi chauffeur yi pour en cas prochaine fois ñu éviter lolu voilà comme nous l'avons waxé won sen micro trottoir batay ñi dal di dess ak yeen tay ci tay nak ñu taxaw fi nga xamanteni mom modi keur ma sar waye nak ñu fassiyene itam waxtaan ak yeen ci li nga xamanteni mom modi nakar ak tis bi nga xamanteni dal di ney dab ñi nga xamanteni mom modi sénégalais surtout waye nak tay ñu fassiyene ci waxtaan ak sénégalais ñu xam ci sen avis nan la ñu jox ñu itam li nga xamanteni ñu wax ci li nga xamanteni mom modi accident bi waye tamit ñu dal di wax ak ñi nga xamanteni ñom ñodi chauffeur yi surtout taxna señ bi ma ngi lay nuyu woy ma ngi lay sante señ bi dila baye nga nuyo ko suñu ñi nga xamanteni ñoy ñuy suivre ci internet bi waaw man ma ngi tuddo Landé Ndiata ma ngi dekk fi Keur Massar plus précisément cité pénitence fi ni la dekk quoi mais souvent fi lay faral di ñew tok noppulu bu ma wacce liggey fer yoy non waxtaan ak gaay affaire yoy ay ci tay naka nga gisee li nga xamanteni mom modi jël national bi waaw gis na ne lu bax la ndax amnañu nahar bo xamne bon mën nañu wax dogal yalla la aussi tamit mën nañu wax tamit négligence aussi tamit chauffeur yi la aussi tamit quoi tu vois wax deug yalla buñ ko déggé mom man tay la ko doora dégg ni sa tay la ko doora am information bi mais bima ko déggé metti na ma torop quoi metti na ma torop mais mën ñu ci dara tu vois mais 40 morts mom bari na dé waaw 40 morts bari na torop quoi bari na torop comme noko waxé daf ñuy rappelu aussi daf ñuy da suñu xel day dem ci bateau la jola yoy non metti na torop dal metti na torop deug na sa ëpp na 40 mort quoi am rek luñ jotta am comme information lo lañ jotta am comme information est-ce que tamit nga yaakar ni chauffeur yi jotul ñom tamit ñu respecter li nga xamanteni mom modi code de la route waaw ñom dañ ko nara respecter code de la route manam chauffeur yi ba dañ na ci ño xamne ñom maîtriser ñu sen code de la route waaw lolou tamit bok na ci quoi bok na ci lo xamne souvent day andi ay lo xamne situation yi melni lolou bok na ci lu koy andi quoi tu vois te état aussi tamit waaw mom tamit aussi tamit état amna ci pas de responsabilité amna ci pas de responsabilité parce que état aussi tamit dafa nara construire des bonnes routes yo xamne aussi day permettre chauffeur yi ñu mëna dawal normal comme il faut tu vois ané tay ban message ngay lancer ñi nga xamanteni ñom ñodi chauffeur yi waaw chauffeur yi ñom lumay am pour wax len moy manam nañu xol nu ñuy dawalé nañu dawal ñu dal parce que ay bakken lañu yeb quoi tu vois ay nit lañu yeb quoi disons waaw dañ ñu xol nu ñuy dawalé té aussi tamit ñu bañ souvent la plupart des chauffeurs ñom bala ñuy dawal sa dañuy mandi ñeneen sen nelaw du doy tu vois dañ nara bay yoy non quoi tu vois ñu xol nu ñuy dawalé bañ ñëkëlantu bañ précipiter parce que ay nit lañu yor quoi waaw lool la am pour wax len quoi ñu def ko tek ak tay rek parce que nak Sénégal ñun ñëpp ñoko bokk li am ñu tay metti na ñëpp ana tay ban message ngay lancer itam ñi nga xamanteni ñom ñoo jotta ñak seen njabot ci accident bi ban message ngay lancer en tant que sénégalais waaw message buma leen di lancer moy wajuri metti na torop ñu delo lepp fa yalla quoi nañ dal delo lepp fa yalla xamna ni ki li ndogal la waaw lolu mom li ñëkul quoi du li mo ñëk parce que c'est des situations c'est des choses yo xamné c'est récurrent quoi dañ koy yag di gis quoi di yag di gis d'ailleurs ça même 6e examen 6e concours bu police bi
lo lañ joxone quoi les accidents de la circulation routière waaw si je vous mel non lañu joxone quoi tu vois waaw bo xolé be xol lolou yagna fi quoi yagna accident yi bari nañu tu vois état dafa nara mettre des moyens yo xamné aussi pour aussi tamit mu meuna réduire quoi bu newñu sax bon meuna am sax du ñak quoi mais na wañéku quoi na wañéku Sénégal bi. D'accord, batay ñu ngi lay jajeufal bu baaxa baax. Merci beaucoup vraiment. Comme ni ma len ko waxé na batay yene ngi ci seen micro trottoir bu ko défé rek ñu daldi jall item daldi dem ci kenen. Ñu daldi ñuat at ci ba taxna grand mag lay jajeufal bu baaxa baax. Allez, merci beaucoup. Ay ci cheikh bu baaxé rek nga top ma ñu daldi dem daldi xolaat kenen parce que nak seen micro trottoir lañ wax. Ay ci voilà señ bi nuyu na la. Ñu ngi lay fay. Ñu bay la nga nuyo ak ci ñi civil ci internet bi. Oui, ma len fay wa Joko TV yeen ñep di len tok seen waccu ay. Señ bi nga yokku baat bi tuuti ñu mën la dégg bu baax tay nak ñu daldi ñew fi nga xamanteni mom modi Keur Massar bu daldi xol ñi nga xamanteni ñoo ñoo di sénégalais nak lañuy dundé li nga xamanteni modi nakar ak tis bi dab ñu naka demb naka tay yow bi nga déggé information bi ana nan nga dundé lool waaw nek na benn mbir mo xamantene d'abord di wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nek na benn mbir bo xamantene bu triste bé kenn xamul fu mu yem parce que maintenant metti bo xamantene metti bi jeegina dayo voilà donc ñu ñaanal ñu boy dawlé yi yalla jéggal leen yalla xaré leen ak janna di leen jalé jébot seen jébot ñepp di leen jalé surtout président de la république ba tay ñu dal dess ak yow itam ci li nga xamantene mom mo ni nga waxé ci accident bi am demb ñi nga ñaanal ñepp yalla na leen ñi leen ñi nga ñaanal ñi yalla xaré leen aljana amin lay wax yalna itam souf oyof sen kaw lol sen jabot gi nga xamni mom lañ bayyi yalna len yalla tegal loxo yalna yalla tek loxo ci barkina bin mustafa mais tay nga yakar ni est ce que jotul nak ni nga xamanteni ñom ñodi chauffeur yi ñu respecté code de la route parce que fim toll ni mom transfert mais ni voyage woratul oui effectivement woratul parce que chauffeur yi suñ ko don respecté respecté nañ ko won bu yagg mais dafa nek liguey bo xamanteni faw état bi jog ci mo ci wara def ligueyam mais su fekke rek ci chauffeur yi kessé pour man lolou du faju quoi yo dal li nga yakar moy ke ni état bi mo wara jëlay matwayam voilà exactement parce que état bi mo wara mëna jël matwayam pour mu saisser système bi gaay nuñ koy doxale fi ak yenn auto yo xamantene vraiment waruñu dox voilà parce que xolé problème yépp amassé parti lolou mo koy waral ay problème ponu ay problème moto yo xamantene kenn xamul kagn lañu commencé be sta yu yépp magget kon donc lool liguey état bi la mais su féké rek ay walu chauffeur yi parce que chauffeur yi dafa am ño xamantene ñak bi waral na ñom fuñu amé dépasse rek dañ fay dugg waaw wala ba tay ñu daldi déssat ak yow du ñak itam fofu ñu xossat fa tuti muy walum insécurité bi nga xamanteni dafa bari ci réew mi waye surtout fi nga xamanteni mom modi Dakar entre tay yow en tant que sénégalais naka ngay dundé lool bi vraiment lolu aussi lu bok ci système bi parce que insécurité bi bari na té kenn xamul lu mu tollu dal mais lolu yépp dafa nek ci liguey bo xamanteni liguey état bi la parce que dekk bi dafa metti bo xamanteni nit ki dina bëgg def sax lo xamantene mom peut-être waru ko def wala bëgg ko won def mais metti way dekk bi mo koy waral parfois quoi voilà ñu ngi lay bayyi ana tay ban message ngay lancer sénégalais yi tay surtout nak ñi nga xamantene ñom ñoo di chauffeur yi ñi yëngu ci walum transport donc di massaw képp ko xamantene sa njabot rek bokk na ci accident yi presque ñun ñëpp la sénégalais le képp ko yewu ci sénégal rek sa njabot bokk na ci kon donc ñu lassé ñëpp parce que chauffeur mom su démé ben nek ci auto rek mom képp ku nek ci auto bi mu presque gennaw yalla mom mo yoré ruham kon donc ñu ngi ñaan yalla dal état bi def ci matuwayam té aussi chauffeur yi tamit ñu gën ci bay xel ñu xamné ay nit lañu yebuñ ay bayima voilà donc lool dal bokk na message may lassé quoi ana tamit ban message ngay lancer gouvernement nga xamanteni ni nga xam moy modi gouvernement bi ci walum li nga xamanteni modi insécurité bi ak choc bi nga xamanteni amone na demba il est temps que ñu jël ci sen matuway wa il est temps ñu jël ci sen matuway mais am nga askida mom nekk lu bes fi parce que état yi bala ñu genn wax rek problème am ñu bay be problème am so genn wax wala be ben agression am ñu so genn wax donc dafa am lo xamanteni dang koy jël sa matuway avant de mu ñew da sogo nek di commencé mais do bay bi mu am rek ngay da ngay indi ay yeneen règlement yo xamanteni kenn du ko comprendre alors da waron jik
donc lool dañ ko wara légg lañ ko wara commencer waron nañ commencer bu yagg mais légg lañ ko wara gëna commencer pour ñu gëna sayt waat nit ñi daal da ñi lay jajeufal bu baaxa ba ok merci beaucoup allez merci toi aussi hein ay ci cheikh bu baaxé nga daal di may top ñu daal di dama xoli waat keneen voilà comme ñu mëlen ko waxé ñu daal di tok tay ak suñu moment bi ñu fekk ko fi nga xamanteni mom modi ci place am néna la nak suñu moment bi mom ci dinañ ko laaj ci li nga xamanteni mom modi cadre choc bi nga xamanteni mo am feulé ci Kaffrine waye tamit dinañ waxtaan ak mom ci li nga xamanteni modi indiscipline bi nga xamne dafa bari ci rew mi ñu waxaat itam ci li nga xamanteni mom modi insécurité ba taxna mama dama lay nuyu dama koy nuyu dal di koy bayyi mu nuyu ñi nga xamanteni ñom ñoy suivre ci internet bi mama nuyu na la wa ma lay fay sama doom ma lay fay di fay wa internet bi yeb di len bege di len jiyade yaan yalla ya def ci dekk bi jam tatam sun borom voilà tay nak mama ñu waraw ñu bëgg waxtané li nga xamanteni biñu ñëkke moy ci cadre li nga xam moy actualité moy accident bi nga xamanteni dafa am demb mu jël national mu nek lox dafa metti en tant que tay yow sénégalais nga nek tamit mère de famille nga nek tamit fi nga xamanteni ci trottoir bi di liggéey di dansa doolé yow fi nga nek tay nga bokk ko surtout ak ñi nga xamanteni ñom ñoo di chauffeur yi tay nak nga dundé lolu demb non metti na parce que man dama yag ak chauffeur yi man pompier la def presque 10 ans kon man yakarna ñu goru ko mañu ñep xamna le kon yakarna xamna chauffeur ndax damay dem di jaay ji fu nekk wax deug yalla li am dembu xol toy na metti na mais pour man dañu wara gor gor ku nekk so yebbe nga melni sa njabot nga yeb so yebbe melni sa yaay nga yeb wala sa papa wala sa dom man sama jikko day dem voyage di dem di ñew jangale wul fi mais lu nekk lay gis ci talib ci yoon bi na ngay tok sax sa xel du dal tank agul mais nit ñi dañu wara am yar dañu wara am yar bu baaxa baaxa baax te chauffeur yi ñu leen di xolaat bu baaxa baaxa baax deug la nak ay jambar lañ parce que fu nek lañ ñuy yob mais nañ gëna doli wa nañ gëna raxas parce que li ñuy wax du pour ñun donc pour ñepp la nañ gëna raxas nañ gëna xol togaay nañ gëna am yar nañ gëna am teggine parce que yar lu la mëna la ko may nga so dawe dank da ngay dal dank nañ gën di daw dank melni suñu wajur yi lañ yab dal parce que tam ñi yapp dañoo bayyi famille dañoo bayyi famille bayyi ay njabot am ñu bari ñu leen di xaar li am demb metti na trop te yalla na fi gej yalla bu fi amati nañ te faraat togaay rek man gëm na su defaraate togaay yer am gëm na ni li dina wañé ko bu baax juste mama batay damay daldi dessat ak yow ci lolu gaay nenañ ni talibi khatul xol ye khat donc tay ban message tamit ngay lancer wala ñi nga xamni ñom ñoo di chauffeur yi parce que nak il est temps ngor bi surtout ngor bi taxaw ci itam ñu daldi respecter li nga xamanteni mom modi code de la route mais yer bu ñëk ba mo wara ñëwaat mais imagine soy dugg ci auto da ngay bëgg mak yab la do bëgg xalé bu ndaw bu check down yab la te ñom nañ bañ lolu yar bu ñëk ba na ñëwaat nañ tapé xoli na xoli di rafet ñu am yar di def nank di daw bu baax di daw nank di dal nank du deug na yar am na melni sa papa nga yeb wala sa yaay lo moy deug na yar am ak teggine en tammi nga xol fi ngay tek sa tank te bala nga tok ci ru di dawal nga ne ciot réglé xamna yow mi njabot nga yeb wala ba tay neena la damay daldi dessat ak mom parce que nak neena la li am demb dafa daldi metti ñep ku gis tay suñu mama ji nu muy waxe nga xamni li metti nako ba taxna itam damay daldi dessat ak mom ci li nga xamanteni mom mo ne ci rew mi nit ñi diko dund surtout nak Dakar parce que fuñ toll ni insécurité bi bari na fi xétu bari bo xamanteni do comprendre en tant que tay yow sénégalaise mama nak ngay dundé lolu en tant que mère de famille mère de famille ci parce que xolal da ngay bëgg liguey bëgg dimbali sa njabot bëgg dimbali sa bop té do am fit té su féké yow gor nga amna lo xamné momoko da ngay dem liggéey dans sa doolé li ngay lek mu lew la mais légui ñu bari ñi bëgg liggéey mais duñu ñëmé bëgg dembal sa benn copine di waxtaan ak sa borom kër nan ko sama benn collègue daf doon ñëw di liggéey ci am benn way bu ko yobalé mais yoy yëpp baaxul nañ dimbali ñi xam sé ñu ngi tak seen jom di am fulak fay di liggéey dañ leen di encourager bu leen kenn def lu bon bu leen kenn wax du ñaaw su ko defé dëkk bi né su ñëpp mélé as mi dëkk bi day neex kenn du agressé nit ñi dañ té seen sœur té dëkk bi dina baag nga place am bi fu neex way lal fu neex way tok ndax mo ngi dimbali doom adamay su ñëpp mélé non société day neex kenn baña toroxal kenn ñun ñëpp ñu xam né ñoy yam ca yalla aw lolou de mom deug la parce que ngeenel ci yalla la ne ba taxna tay mama ana ban message ngay lancer ñi nga xamanteni ñom ñoo di chauffeur yi parce que nak neena la tay sa yena bok fi ngeen fi ñu ne parce que yow garage ngi ni sa wet nga tok ci sama donc yu bari tay yow xam nga ko ci ñom ban message nga len di lancer
wa limay lance mo ya nañ ya defal jam ak salam di len tek ci yoon bi ci jam ak salam ki ci nek rek so demé ba xam dara déssewul lu dul yek sa auto nga andak dal tali say sar te bu la lo waru laal han parce que ñun ñep xam nga ci dëkk bi lay nek du dëgg bu la lo waru laal bu jégué lo waru jégué tek ko ci yoon dal tek ko ci yoon dal yep nek ci alcorane karim rek da tek ci yoon daw ndank def nank melni comme ça yow la swap nga yeb su ko defé gëm na ni dal yi dina wañé d'accord ba tay ñu dal di déssat ak yow ci li nga xamanteni na la rek mom modi ci micro trottoir bi tay ban message ngay lancer sénégalais way tamit ban message ngay lancer gouvernement bi parce que nak il est temps comme gouvernement bi dal di jël matuwayam ci li nga xamanteni modi insécurité bi way tamit mu jël matuwayam ci li nga xamanteni modi réew mi waaw mais machallah tali yaangi ni yatuna wa deug yalla man bu ñëk la ma daan dem Dakar jugé sama kër 8h bala ma ag Dakar midi jot mais légui lool amatul ba deug yalla appuyage baangi fi xol talibi ba talibi baangi di taxbandang machallah ku gis nenn nak nenangi man politiquement anduma kenn waye machallah tali yi boy la man dama daan jaay fu nek la daan dem mais tali yaangi ne yambalang di taxbandang yi nga xamanteni defal guñ ko tamit yaan ko nguur gi defal du deug muy wo ay ñoñam tam di waxtaan ak ñoom ñu raxas xol yi Sénégal dañoo wara raxas xol yi ñepp yor xolu julit nañ yo xolu julit raxas xol yi ku ci nek jappé sa bop jappé ni kum sa bop xéba ta bañ am ngañan ta bañ am suxor bañ am ñun ñepp ñu raxas suñu xol ta xamné aduna amu solo yaguñu fi han na rafet d'accord maman ñi lay jajeufal bu baakha baax merci beaucoup vraiment waaw ñun ta ma ngi remercier sama doomi yaane yalla jamm taxaway bi yag encore ta ma ngi remercier sama borom kër han ñu nan ko jibisi ci sawani kumba ak fatou gay seeno fay lepp mom la di gëreum mohamadi kolisi ak famem parce que li yep ñom la suma doon dem di ñew ñuy wax li duma ko man ñom ta ma leen remercier baakha baax sama yaay yoy ñom kenn du ñom ak sama papa jojj ma ngi ko ñaanal yalla guddal ko fan ma ngi ñaan nak han jaami di gëna dox monsieur sidou gëna contane ay je merci beaucoup ba tay di koy jajeufal bu baakha baakha baax suñu mama bi nga xamanteni mom lañu togalona ci micro trottoir bi neena la ni rek lay dal di démé tous les lundi ñu dal di ñëwaat ci sénégalais xam nga waxtaan ak ñoom ci seen avis ba taxna mama ñi lay jajeufal bu baakha baax vraiment ci OF bi nga OF way tamit di remercier bu baakha baax ci ni nga nangu tay dal di tok partager ak ñun ses expériences allez merci beaucoup ñi lay jajeufal bu baax ay ci ba tay comme ñu leen ko waxé won yeen ngi ba tay ci seen micro trottoir neena la nak ma dal di ñëwaat ci biir boutique bi fekk fi ki ba xam na koy dal di nuyu dal di koy laaj turam xam nga mu dal di bayiko mu nuyu ak mu nuyu suñu mbokk internet yi frère nuyu na la wa fay na la bu baax ginaaw bañ sante yalla di seen sant ñaar waju sant mi serigne serigne salem ba ko di ñaanal yalla yalla yok liram ci ga ñaanal mbokk mbolim kilifa jota jitu quoi acha tay frère ñu daldi wax ci li nga xamanteni mom modi actualité bi hein muy tay accident bi nga xamanteni dal nay am fele ci kafre naka tay nga dundé lolu en tant que djulit naka rek wallahi naka rek affaire mom ñepp la metti ñepp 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 la metti mais xana du lolu li ñaanal yalla xara len aduna rek yalla suuf oyef sen kaw quoi parce que affaire mom metti na lolu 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 parce que ñepp ay mbokk lañ vraiment affaire mom wax deug yalla dinga metti lu trop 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 di la ñaanal yalla na suuf oyef sen kaw rek fiñ tedd yalla na leen gëna dal fiñ jugge ñu ci xam na ñu am blessé tamit yalla yalla safa fa gisen bokk bañ juk quoi mais vraiment metti na trop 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 ay ci tay frère nga yaakar ni tay lan mo yok accident yu bari ci réew mi lan moko indi wa parce que tamit même ki chauffeur war chauffeur emprunter ndaw yi xam na mënu guñ daw lañuy jang surtout lool wonu moy tu chauffeur ni ñu ndaw ba ci yaaka jek jek ñeu di remplacer jox emprunter yo xam na mo xolu guñ wala soit biñ sonné wonu ñu mëna garer sen auto mais du yoon ñuy sonné di continuer di forcer di jox sama comme sama classe xam na boy rek fu mu toll ñoy daw auto yi chaque bi yep xaj bi yep ñoko indi mais xeyna nak lu suñu borom tuddol na ko ken mënu ci dara mais en général wona ñu xol boy yu jox ñuy daw auto yi ñukay tek ci axe ku sonné na nga tedd noppale ko wala bo démé ben voyage bo ñëwaat bo ñëwé nga dalu bu baaxa baax ba nalaw ba doylu mais duñ ko def parce que affaire mom dañuy yaxam di prex prex di dama ko ñëw c'est pas normal quoi wa wona mëna xol ñu def bu baax d'accord ba tay ma dal di dessat ak yow ana tay ban message ngay lancer ni comme chauffeur yi nga xamanteni ñom ngay wax tay ban message nga len di lancer en tant que julit parce que war nañu mëna yaatal seen xol ci tal bi parce que nak ginnaw yalla ñi nga yeb ñi mu yeb ñoñu ñom ñep seen ru ci mom la nek wa gis nga comme ngay waxe rek te li xatu xol ye xat biñu defé nank rek daw nank lu seigne fall waxon rek daw nank dal nank xol yi mo fu mu toli mo xat mais tal bi xatul nank metu daf nank dal nank waaw nañ daf nank dal nank rek lepp ag ci jamm quoi
mais xeyna suñu borom li la dogal ko wax ñaan yalla yalla yeureum len te xarale aljana firdaus ñu ci blessé yalla feug seen bop buñu jup ci barke sayyidina muhammad sallam metna trop quoi vraiment ñong koy nakuri metna trop allez merci beaucoup ñing lay jajeufal bu baax content na bu baax content ay cherek sama gaay comme dum len ko waxe seen micro trottoir ngeen do na am fi neena la nak fi tay ñu dal ñu won fi nga xamanteni mom modi keur ma sar ñu dal di waxtaan ak nit ñi ci li nga xamanteni modi jël national bi neena la nak ñu dal di tay dañu ando ak triste ak nakar ñu dal di ñoo tamit xol sénégalais yi nak lañuy dundé lool ba taxna di len jajeufal bu baaxa baaxa baax yeen ñi nga xamanteni yeen ñuy suivre ci internet bi xam nga di am bek cherek ak contentement sa suné di ñew di janako yeen ba taxna rek di ñaanal ñi nga xamanteni itam ñom ñoo nek ci lalu hôpitaux yi yalla fegg seeni bop te delo len ci njabot gi ci barkina bil mustafa way ni tam ñi nga xamanteni ñom ñoo joto wañe ko yalla len yalla yeureum te xare len aljana te souf ayef sen kaw lol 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 taxna di len jajeufal bu baaxa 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 di nuy di jajeufal senegalay yeb ay ci di len wax ni nak tek ak tay rek senegal ñun ñep ñoko bok ay ci di len jajeufal bu baaxa baax di len wax nak xaar len sen micro tour toi prochain lundi inshallah ak ma l'enfant chéri de sa maman way timit and check tele bi nga xamanteni mom mo de la joko tv hein la télécommunication autrement. Je vous remercie. Je vous remercie la prochaine fois, Inch'Allah.